ndax moo liggéey ba tey ñu mën a am ay base bu wóor fii ci Darou Salam su ma waxee base bu wóor nag je pense que vous l'avez confirmé parce que tout à l'heure jox nañ ma ay carte de membre ma signé ko et je pense que tey comité de suivi bi nga xamante ni moom lañ teg lors de notre dernière rencontre séminaire bi ñu defoon je pense que ni tey c'est Darou Salam qui a répondu le premier si gestion bi nga xamante ni tegoon nañ ko pour que ñu mën a consolider nos acquis mais aussi créer ay comités si gox-goxaan yi gis nañ seen engagement gis nañ seen détermination parce que tey kon ñi ñu am comité bari na mais yéen tey ñi manifesté wu bindu ne si sigi jon na la ñu bokk donc ñooñu xam nañ ni li ñuy def dañ koo gëm li ñuy def dañ koo dëggu parce que nit soo bëggee dara da nga naan dama cee bokk te nit loo jënd carte de membre am nga si droit am nga si baat am nga si wax donc tey je pense que yéen waa Darou Salam man baat bi ma am si mouvement Siggi Jotna yéen aussi baat boobu ngeen ci am ngeen ay droit mais également am ngeen ay devoir pour que Siggi Jotna mën a jëm ci kanam pour que Siggi Jotna mën a répondre aux préoccupations de Darou Salam donc continuer leen seen massification continuer leen seen vente de carte membre ndaxte kat Darou Salam kat je pense que ni am na lu bëri loo xam ne moom la ñuy xaar am na lu bëri loo xam moom la ñuy xaar ci autorités yi am na lu bëri moom la ñuy xaar si ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk te je pense que nit buñ la dénkee askan moo la dénk askan bu la dénkee na nga ko war a delloo la mu la joxoon ndaxte la mu la jox du pour yow seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm la ñu jël dénk ko suñu commune yi donc je pense que ku ñëw Darou Salam donc maa ngi profité si occasion bi di dellu si li nga xamante ni suñu sœur madame Sané Fatou Kiné wax na ko mooy Darou Salam am na ay jafe-jafe Darou Salam am na loo xamante ni tey manqué na ko te tey moom béy na si wàllam lu yàgg-yàgg parce que madame Sané ko gis xam ne femme de développement la xam femme sociale la xam femme bu jàmbaare la man ak moom ñu bokk la coalition benn bokk yaakaar mu gëm président de la république ñun aussi le mouvement Siggi Jotna nekk mouvement citoyen boo xamante ni di soutenir la politique publique du président de la république ndaxte président de la république gis nañ ko mu ngi teg ay jéego yoo xamante ni pour développer réewu Sénégal donc madame Sané kontaan nañ si yow bi ñu ñëwee fii fekk si la fi suñu xel dafa gën a dal ndax tey Darou Salam kenn mënul wax dara te boolewu ci madame Sané donc ñu ngi lay sant di nga gërëm remercier mais aussi sama frère François Fall je pense que ni yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax c'est un jeune engagé mais aussi jeune bu gëm boppam la parce que nit li nga gëm da nga koy wax di nga ki nga xamante ni tey soo ko porté lu ñu bëgg ñu mën koo am je pense que ni tey bépp jeune nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar nekk ci APR mais également jeune boo xamante ni da nga nekk Thiès parce que Abdoulaye Dieye waa Thiès la ne Abdoulaye Dieye dafay nekk pour Thiès mën a jëm kanam donc maa ngi tàllal sama loxo képp koo xamante ni Thiès waa nga bëgg nga Thiès nekk homme de développement nekk femme de développement ñu ñëw adhéré sama cause bi nga xamante ni moom laa am pour ñu mën a doxal réew mi doxal gox bi donc tey Darou Salam ku fi ñëw xam ni ñi ngeen dénkoon de attente yi ngeen doon am si ñoom defuñu ko parce que seen problème mooy problème assainissement seen problème mooy problème lotissement seen problème mooy problème salubrité mais également seen problème mooy problème insécurité parce que ku xam Darou Salam xam ni kat am na insécurité ñi nga xamante ni ñoom lañ dox suñu budget ñoom lañ dox suñu alal donc je pense que ni éclairage public loo xamante ni mooy li nga xam moom la ñu war a def si gox mais suñu ñëw bi fii am nañ ay jafe-jafe amuñu yoon bu ñu jaar amuñu yoon bi lëndëm na donc insécurité am na et je pense que ni tey il faut un vrai changement il faut créer une rupture et cette rupture là je pense que le président Macky Sall l'a connu le président Macky Sall maintenant il a lancé la grande offensive de la jeunesse donc tey réew mi tey ndaw yi ñoo ko mën a defar réew mi tey ndaw yi ñoo am espoir parce que léegi ndaw ñi toogatuñu rek di toog ñuy jaar seen kaw wala ñu leen di nax wala ñu leen di jaxase je pense que le responsable des jeunes sànq les jeunes solidaires de Thiès wax nañ ko les jeunes di constitué d'une manière forte taxaw mën a liggéey suñu réew donc jeunes waa Darou Salam dégg nañ seen wax donc je pense que préoccupation jeunes yi mooy le problème de l'emploi préoccupation jeunes yi mooy ñu am xëy mooy ñu am ay formation et je pense que ñun ci suñu programme
ku xam le président Ablaye Dièye xam ni amagul lu ko état jox mais li mu am askas néew ñu ngi si créer ay emploi mais aussi di si créer ay formation pour jeunes yi mën cee jàpp donc nag loolu dafa nekk suñu politique parce que ndaw moo mën a doxal réew suñu yaay sonn nañ suñu jigéen ñi sonn nañ ñooy xëy di dem si marché yi ñooy xëy di def lépp di fayal seen doom yi jàng ba ñu am seen i diplôme mais du ñu am fu ñu yóbbu et je pense que ni tey ñun li ñu ñor mooy créer cadre yoo xamante ni ay partenaires techniques et financiers dinañ ñëw accompagner la jeunesse créer ay structures yoo xamante ni ndaw yi dañ ci mën a gis seen bopp et je pense que le président Macky Sall l'a compris ba tey mu lancé ne tey dina génne 350 milliards pour accompagner jeunes yi seen problème de l'emploi et les problèmes de l'entrepreneuriat démb wax na ko ci discours am 3 avril donc ñun aussi loolu moo ñu ñor parce que le mouvement Siggi jot na day accompagner la politique publique du président de la République parce que vision am gis nañ ci suñu bopp xam na ni dafa bëgg a yóbbu Sénégal horizon 2035 te ñëpp mën cee gis seen bopp tey nag ñun suñu politique du politique gu toog ci ay 4 murs di waxtaan naan ay stratégie naan noonu dañu wàcc ci askan wi comme tey ni ñu def génn dem ci gox-goxaan yi gis leen waxtaan ak ñoom xool seen i jafe-jafe ñu ñëw waxtaan ak ñoom la politique c'est le terrain la politique c'est le terrain la politique c'est le terrain wax naa ko ñetti yoon mouvement Siggi jot na ku ko gis xam ni que ci terrain bi lay dem gis ak askan wi waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom pour xam seen i jafe-jafe jigéen ñi ay jàmbaar lañ wax naa ko sànq bu dul woon yéen lambaay ñaaw mais xam leen ni maa ngi seen gannaaw tey maa ngi seen gannaaw bëccëg li ngeen fi wax c'est un engagement boo xamante ne tey dugg na sama xol nañ leen accompagner ci ay formation mais également nañ leen accompagner ci seen autonomisation permettre leen ngeen di am ay activités yoo xamante ni fi ngeen di mën a toppatoo seen bopp et je pense que loolu seen jigéen ñi je pense que ni Ablaye Dièye du koo xamante ni dafay wax di sànni donc ñun lu ñu wax rek c'est parce que dañ ko mën a jëf parce que nous sommes dans le temps de l'action néew ñu fi ngir wax li ñuy def mooy jëf et je pense que ni loolu du am solo la donc maa ngi kontaan encore di remercier tey sama kilifa yi nga xamante ni ñoo ànd ak man Oustaz Sow vraiment di nit ku baax tey mu ñëw de accompagner ma taaral sama bis defal ko Oustaz Omar Deme gis nañ fi le grand serigne de Dakar donc kontaan le grand serigne de Thiès di sama xarit donc kontaan na bu baax Imam Matar Sow nuyu naa ko moom sama lépp la sama kilifa la donc di nuyu aussi ñi nga xamante ni tey ñoo ñëw accompagner ñu si sunu visite de courtoisie di waa AJAT gis nañ fi le coordinateur Cheikh ak sa responsable des femmes mu ngi nii taxaw donc ñoom fu mouvement Siggi jot na tey mën a yegg tey je pense que ni AJAT ànd jàppale Ablaye Dièye donc tey joué na si rôle bu am solo vraiment Cheikh Tidiane ñu ngi lay sant di la gërëm ak sa équipe bi nga xamante ni yaa ngi ànd ak moom di liggéey te wax ni rek nañu gën a laxasuwaay ndax dañoo am fu ñu jëm te fi ñu jëm aussi je pense que suñu frère François wax na ko nit aussi da ngay xool li nga xamante ni mooy doxal dëkk ñëpp ñëw poussi parce que Ablaye Dièye de jóg na te dara du ko reculer parce que li ñu ñor mooy Thiès jëm kanam li ñu ñor mooy changement su ma waxee changement nag c'est changement aux profondeurs fi nga xamante te ni moom moo sooxe dañ ko war a dindi te tey je pense que Ablaye Dièye du mouvement Siggi jot na incarne ce vrai changement là te maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen jàpp si sensibiliser nit ñi ñu gën a laxasuwaay mobiliser suñuy force ngir que fi ñu jëm di ay élections locales tey mouvement Siggi jot na lancé na nag benn offensive la grande coalition Siggil Thiès mais xam ñu ngi siy woo waa Thiès ñëpp accompagné derrière le président Macky Sall pour que ñu mën a doxal Thiès mën a nangawaat suñu communes yi jël ko teg ko si ñi nga xamante ni mën nañ liggéey Thiès bien vrai que nag Ablaye Dièye est un homme de consensus. Ablaye Dièye est là pour mutualiser les forces. Ablaye Dièye est là pour fédérer suñu politique bu politique gu xaste du politique gu saaga du politique gu injure mais politique de développement la politique boo xamante ni dañuy def loo xamante ni askan wi ñoo siy gis seen bopp donc en tout cas kontaan nañ ñu ngi remercier ñëpp. fu mu mos a joxañ baaraamam ni fii la ma joxañ fa saa baaraam yàlla dimbali na muy foofa tey jii moom ma am nañ gan bu teel Cheikh Ablaye Dièye mi ngi ñëw te Cheikh Ablaye Dièye fi la ginnaaw fu mu mos a joxañ baaraamam ma joxañ fa saa baaraam muy foofa tey joxañ ne Cheikh Ablaye Dièye mii nee na fi la te man gëm naa ne kon fi la gëm naa ne Cheikh Ablaye Dièye mii fi la
te Cheikh Ablaye Dieye xam naa ni bu amee baat ci dëkk bi bu ci amee baat Darou Salaam gii moom du ko réccu Darou Salaam gii moom du ko réccu ndax gis naa xam naa sax mbir nañ ko ak moom waaye gis naa fi lu mu def dégg naa fi yu mu def kon xam naa ni su amee baat ci dëkk bii dëkk koñ bii du ko réccu kon Cheikh Ablaye Dieye yow ñu ngi lay dalal ñu ngi lay dalal jàmm ñu ngi lay dalal jàmm kon léegi ginnaaw ñun ganug jàmm am nañ ko dalal ko ci kërug jàmm li ci des dañu koy bokk wékku ci sunu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu yàlla boole jàmm. dañu kontaan ci ñëw biñ fi ñëw ndax boobu ba tey yéen a ngi bëgg a gis président Abdoulaye Dieye mais tey la ko yàlla dogal waaye it boobu ba tey yéen a ngi liggéey di ànd ak moom am ci Pastef lool ci ginnaawam ñu leen di gis. ngeen di ànd ak moom liggéey bi fu mu wootee suba ba ngoon jot yéen a ngi ci ginnaawam tey jii lii firndeel na ko ndax dama gën a kontaan ndax carte de membre yi yéen waa Darou Salaam kenn mënu leen ci macha allah li ñu yàgg a xam ci yéen tey firndeel ngeen ko mooy yéen est bi ku fi falu yéen a ko fal kon tàccu leen seen bopp firndeelaan ngeen seen bopp wane ngeen ni yéen Thiès yéen a ko moom est bi yéen a ko moom te di ngeen fal président Abdoulaye Dieye macha allah waaye di leen wax ni nag woo ngeen naar ci guxum sow ndax dégg nañ seen ay doléance yi ma dégg léegi ngeen rotal fi muy ndox ak courant waaye ku xam président Abdoulaye Dieye sama waa ji xam ne lu mu fekkee faj ko xanaa lu mu yëgul ak luñ ko waxul ndax ni ko naar di waxee chaque jour di ko tagg sama xol di sedd danaan ko président defar nga say mbokk defar nga ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur defar ñoo xam ak ñoo xamul defar sax ñoo xam ne xamoo leen macha allah kon nag jàpp leen ni tey jii seen coono jeex na ndax waajaa ngi li sàccir bi di bañ président Abdoulaye Dieye lu mu digge def ko dama bëgg na ngeen gën a laxasaayu ànd ak moom liggéey ndax moom Thiès la bëgg Thiès la gëm yàlla dogal na mu am li muy am ba pare macha allah Dieye ma Samba ak ma naata comme ni ma koy waxee sama waa ji nee naa ko da ngaa judd après l'indépendance waaye yaay faj bu mu gàcce ci Thiès fii macha allah ku toppul sa ginnaaw rek Thiès du dem xamul fu mu jëm daa gëlëm ànd leen nag suñu waa ji liggéey teg ko ci maire bi seen coono jeex macha allah. Merci beaucoup.